réewum Jomaay jom mooy fay lii na ko ñëpp xam tey nag dama leen di indil koo xam ne dama leen koy présenté xam naa sax du ñàkk ni am na ñu bëri ci yéen ñu ko xam ba noppi muy imam Kasso Gassama ñu bëri ci yéen sûrement gis ngeen ko ci chaîne bii di Kéwoulo li tax nag ma leen koy indil tey mooy ni imam dafa wax ay wax yu am solo jëmale ko ci Ousmane Sonko ak Jomaay waaye nag yamu fa ndax wax na naka la nguur gu baax war a doxee ak li nga xam ni moom la ñuy xaar di ko yaakaar ci nguur gi imam Kasso Gassama nee na nañu jël exemple ci Ousmane Sonko déglu leen ko bu baax ndax li mu wax am na solo. Ousmane Sonko kee. nañ jël Ousmane Sonko def ko. exemple oti mu nekk suñu exemple. nabaaroo beetu. ci suñu jëf yëpp nag. ni ngoo kee. bu ñu defee loolu. mbesa bu ñu maasutale. mu ne dinañu am lu baax. otaamoon seeroo doo fële yinti. mu ne bokk na ci mandarga yooyu. politicien kilinte son nañin na. mu ne benn politicien nanguwul lii. yéete bali mansa yàlla. yow ñu xañ la nguur. ye sonkaa di doom. nga nangu xañu ko ba pare jox ko keneen. moomoo. mu ne kenn ku ne. il faut que mooy koo la nii. yow sa bopp rek ngay wax. par Ousmane Sonko haytandin na. mu ne waaye Ousmane Sonko def ñu wan ne. akaate kuma mu kundin neti. mu ne moom boppam lu tuuti la ci. bar projet mun baa bul. waaye projet bi mu yore. Sénégal la avantage boobu. avantage su Sénégal ci la nekk. moom moo soo projet sambano. képp koo xam ne projet boobu mun nga koy yóbbu ci kanam. wo mo hoowo. nit kooku. wala hakantambil. moom moo war a jàll. ay man sa yaa cika. mu jël ngi yoo xam ne mooy nguur gi. haadi. jox ko. adoho. rakkam. mool bi man ma la ko moom bee foo. mu ne li nit ñi di wax yëpp ci ay waxu caaxaan. kesen taa ci li mu ne dara wéru ca. Bassirou Diomaye Faye. mu ne Bassirou Diomaye Faye. ngaaloon ni. mu ne moom xam na ko bu baax. tooñaa ma xooloo. nitu dëgg la. tooñaa ma xooloo. nitu dëgg la. moo tilin ñoolo. ku jub la. ante Ousmane jam faala mu me. mu ne moom de gëm ne ne Bassirou Diomaye Faye du mos a jàmb Ousmane. adu Ousmane fananta jam. te Ousmane tamit du ko jàmb mukk. adu nga yin denke ne a soto. te moom am na ci ngëm ne ne. Ousmane be doo ko min kel gouvernement ñun kon. nee na Ousmane liggéey bi muy liggéey ci gouvernement Bassirou Diomaye Faye bii. xani haa fan su gouvernement di am. même boo ko joxoon gouvernement boppam. antoo ñoon kele ji. mënul weesu lu toll noonu. kanu saaxarande benn militaire ma. mu ne ñii de tofel bu wér moo nekk seen diggante. lan nante yaa baale bee. dañoo wóoluwante yi tamit. mbe ala tarala. ñu ngi ñaan yàlla. la ñu kafo ñoya. ànd bi ngeen ànd nii. amal laa fen fen kan. teguwut ci kaw lenn. fo Sénégal la ñaato taxaw. lu dul jóbbu Sénégal ci kanam. mbe ala tarala. ñu ngi ñaan yàlla. ala fondu siri akan. ci mbaaxu yàlla. loo nga ni ñi maawo. yéene gu rafet googu ngeen am. faala sooti mandi. yàlla motalil leen ko. mu ne ñu ngi yokk suñu ngërëmande. hata Pastef groupe mo ho dem ci bépp koo xam ne nitu Pastef la. fondinkel la muyti. moo xam ay waxambaane lañu yoo xam ne. isa fo ko Ousmane fon le karanga daji ko. mu ne da ngay foog na sax Ousmane moo leen jàngal jikkoom. ye moom moo je. képp koo ci gis. isu Ousmane daji ko jaar. da ngay gis ci moom jikkoy Ousmane Sonko. ci li moom. ci wàllu njub. tooñaa. ci wàllu dëgg. ala ku. ci wàllu yàlla. mbédu ale yéen. kon mu ngi leen di ñaanal. mbé tentu la. mu ngi leen di gërëm yi tamit. réewum Jomaay jom mooy fay lii moom lu leer la non seulement jom fula fayda njub jubal jubbanti yii mooy defar réew président Bassirou Diomaye Faye nag exemple la bu palpable ci lépp loo xam ni bu ko ndaw yi doxee fi ñu bëgg réew mi dem dina fa àgg ñu jël tamit exemple ci kii nga xam ni mooy Ousmane Sonko moom mi xàll yoon wi président Diomaye Faye moom bu ñu xoolee ci moom dinañ gis yar dal teggin te yii mooy li nga xam ni moo mën a jëmale réew kanam mag nag mat naa bàyyi cim réew waaye nag ban mag lii yàgg naa leen ko laaj ku mel ni imam Kasso Gassama nag dafa bokk ci mag yi nga xam ni mat nañoo bàyyi cim réew. élection ba taala. def nañu élection ba mu jàll. président éluta. yëkkati nañu président teg ko. girim ba woon di manqué. mu ne amul benn coow bu ci am. tam boo ko la. mu ne gannaaw loolu. na félicitation. mu ne mu ngi félicitation am. abetu bu ñaari bi ci gën a màgg. mbooloo ñaatali ñëwaat. mu ne moom lay jël di ko jubanti di ko jubal. président ma. ci président bi nga xam ne moom la ñu fal. moom moo Bassirou. mu ne mi nga xam ne mooy Bachirou. Jaxaar. Diomaye. Faye. ma xoolal mu ne nit la koo xam ne. place oo nii. barab bi mu nekk ni place bi mu am nii. mérité le. mu ne mérité na ko de. joon xamam baara. mu ne jaam bi li nga liggéey. ala bi sara ala loolu la yàlla di fay. to mbaa félicité la. mu ne kon mu ngi koy sant di ko gërëm di ko félicité. ñu fi samante yaa baañin ci bi nga xam ne ngëneel gu mag gii. alxamin kaay. nga xam ne yàlla defal na ko ko. xaatam bindi. jaarale ko ci. banko ñi ñaatu. muy jiite réew mi. ante daarum fen kan. mu ne loolu nag teguwul ci kaw lenn. faafan la dur xoto. mu ne lu dul sa góorgóorlu. adaa jigoo ñim ma. ak sa jikko ju baax. anaa la famma jiyo. ak wàccee sa bopp. anaa la xoraya. ak sa gore. anaa la Sénégal banko kano. ak bëgg Sénégal. ala nga ne la xalso. ak sa yéene yu baax bi nga xam ne.
mbe anen président Ousmane Sonko mi nga xam ne yéene gu baax bi nga xam ne am nga ko sa diggante ak président Ousmane Sonko alaaqatu sahar nabi tema mu ne relation bu wér moo nekk seen diggante men be laarin mi nga xam ne tegu na ci ala nin kilala silo yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax abi laarin wala kam ci rek la tegu nin kanoo laata ala nin kila kam mu ne su fekkee ne mbëggal dafa tegu ci yàlla sentano bu kaada bu mu ne seytaane du ci mun dara du ci dugal gémmiñam kukil ne kaada bu la no mu ne foofu lenn rek moo ci mun a dugg wala mu niidiyaati mooy bànneexu bakkan niidiya ɗum mu ne bànneexu bakkan nag o man place o soto mu ne amul place mo hooli to ci nit mbiɗa he niidiya kele mi nga xam ne xeex nañu seen bànneexu bakkan sentano kammol marsale mu ne seytaane daf lay doxal mbaɗa alala kammol tanga wala mu ne yàlla mooy musal nag ci seytaane par niidiya mu ne waaye bànneexu bakkan il faut wala ko kele yow yaa koy xeexal sa bopp président Bassirou Diomaye Faye président Bassirou Diomaye Faye anin président Ousmane ak Sonko président Ousmane Sonko wallen niidiya kelo mu ne nooñu bu xeex bi nga xam ne xeex nañ ko seen bànneexu bakkan be seede a tomale ñëpp seede nañu loolu ila kafuño yañi ak seen àndandoor gi ñu am aɓe laarin dafa tegu ci ala haggigole kam ci dëgg oton ɓe président o tentula mu ne kon ñu ngi gërëm président mbe duwala en ñu ngi lay ñaanal simaya baala gudd fan anin jate kendiya ak wér-gu-yaram dono gulen bañi mu ne yéen gu diis gii alhamdulillah kan nga xam ne yàlla teg na ko sa kaw fal mun sa sambaña soni yàlla dimbal la jàppale la ba ni nga koy yóbbee yàlla yombalal la ko fal mun se banko mo holla suhulo mu ne yàlla def soxla waa réew mi yëpp wala suhulo soxla waa réew mi woy ke alhammatu kummayari ngote mu ne loolu nekk sa itte bi gën a am solo képp kuy ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar Faye li nga ko war a ñaanal surtout mooy dëgër laay yàlla ko suñu borom taxaw kàttanal ko ba nga xam ni lépp luy jóge ci yàqkat yi du mën ci moom dara ndax am na taxawaay boo xam ne ñun Sénégal moom la ñu war a am ngir gunge suñu président de la République ba li nga xam ni moom la ñu bëgg suñu réew ñu am ko lii nañu war a def ngir jàppale président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu mën a liggéey liñ ko dénk muy Sénégal lii bu ci ñëpp àndee def ko Sénégal mën na àgg fu weesu sax sunu njort te fii la feeñee yi tamit ci ñun ɗum moya aɗolo no ñinti mu ne bokk na ci aaday doomu aadama fenkendo lu baax anabi bulla boo ko yoree imi alo doo ko xam yow ci sa bopp fona boti bulla ba nga rëcc ko ba nga ñàkk ko oto fonninke be mu ne kon waxambaane yëpp ngay Ousmane Sonko ke nañ jël Ousmane Sonko def ko exemple oti mu nekk suñu exemple menu sawante jam ñi fi jiitu woon yimɓe tourmantata sigirin Sénégal population o yen mu ne ñooñu tooguñu woon ngir population Sénégal i beelum ñoom ñëpp la nag même fi siatetu ñoo ki ci tane tuuti wala mo Abdoulaye Wade moo tane mooy Abdoulaye Wade bar wo tomalu mu ne waaye yi ci des ɓe tubabu le représenté mu ne ñooñu tubaab yi lañ doon représenté wala fii ngeen tam banna bii mu ne loolu nag moo war a jeex tey ngeen tam fantalale war nañoo jël suñu bopp ñin nafikiya indépendant o li ñi nga xam ne mooy naafeq indépendance u naafeq yii ha fo koye ɓe indépendant o taale mu ne jox nañ la indépendance ila kuwoɓeɓe mo wo bulla sa lépp moom moo ko mujj yorewaat ila goɗo batere bulla sa xaalis moo ko yorewaat ila banko ressource o ɓe watere bulla ressource réew mi yëpp moom moo ko yorewaat ko indépendant o te nga ne loolu indépendance la o mun nafikiyale mu ne loolu yëfu naafeq la fonninke ñi mul naata mu ne kii nga xam ne mooy waxambaane bi yàlla indi tii tegal ko suñu kanam ngamini lo ci ñi mu xam wala man nawo kamma mu ne ñooñu ñëwuñ pour loolu de ima fo li waxuñ koyɓe tubabol bayla jam dañuy fi dàq tubaab yi bare intérêt ɓe kela waaye intérêt bi day nekk ala hagigola kan ci kaw dëgg min hadi Sénégal mi nga xam ne moo jig Sénégal fonni e bara foog ñu liggéeyanteeg ñoom parce que duniya fo ka tourné o ñaare mu ne ndax aduna day noonu lay wirndee noonu lay wëree duniya marché duniya mo fiolati mu ne aduna toogaay la firolam mu ne njaay la mum ɓe te bulu mu ne li nga yor antem bulu man yoruma ko mum ɓen te bulu man li ma yor ante bulu yow yoroo ko ngolu fali mu ne kon ñohonte dañ koy weccante développé banko ka développé mu ne loolu la réew di développé jigirim fonninkeeru ñin mu ne ñii de yaakaar nañ leen mbe duwale ye ñu ngi leen di ñaanal yi tamit mbi trala fanan ñu ngi leen di ñaan yi tamit dajigo nani la ñeenti jikko o dajigo nano ñeenti jikko yooyu man seyabu ko benno mu ne nguur munta baax fo dajigo nano foog ñeenti jikko yooyu nekk ci dajigo folo mu ne bi ci jiitu tidungo mooy njub de dajigo fula ñaw ñaareel bi toña mooy dëgg dajigo saba ñaw ñetteel bi hinnanteya yërmande dajigo nani ñaw ñeenteel bi fatiya mooy am fit ñin ku nano ñin mu ne ñeenti yii man seyabu ko fo ñin ko mu ne munoo yore nguur te ñeenti yi àndut ak loola barni kila ñimma sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala sahibe nanolu ci ñeenti sahaabam yi ye ma hankutu nano ñinala yii nga xam ne melokaan yii lañ leen tuddee oto ñino mu kuwoti mu ne kon mooy mbir moo xam ne banko la nafa ka soto ñin mu ne ngir njëriñu réew mi ci lii lañ koy amee Ousmane Sonko di exemple bu rëy ku nekk war a xool ci moom te bàyyi ko xel ni ko imam Kasso Gassama waxee ba ñuy naxee indépendance ba tey mennum Laay Wàdd lañ gis ni moo fi tane te foofu tamit njàngale bu rëy moo ngi ci ndax Laay Wàdd bi mu ñëwee bëggoon fee jëlee tubaab yi gis nañu ñooñu ni ñu taxawee bëgg ko jaxase ak askan bi yàqal ko liggéeyam loolu nag nañ ko xaar tey ci kii nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ci nguuram ndax sax nag sunu maam Abdoulaye Wade maslaa na ba jot ci nguur ba mu jotee nguur tamit
nànk-nànk mooy jàpp golo ci ñaay jéem a liggéeyal Sénégal waaye lu nekk ñun sénégalais yi dund nañ ko ci moo xam ñàkkum gaz ba moo xam ñàkkum courant waaye nag jamono yooyu fekkoon na ni ñun askan bi comprendre ruñu woon lu bari te noonu tubaab yi jëlee ko fi indil ñu nag koo xam ne dina leen liggéeyal ca na mu waree tey nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye mën nañ koo teg lu ëpp wala lu gën a metti sax li ñu tegoon Abdoulaye Wade waaye nag askan moo mën lépp ñun ñëpp bu ñu taxawee ñun askanu Sénégal bu ñu taxawee def face dox ci njub jubal te jubbanti fépp fu ñu àggul ñun la neex su boobaa tubaab bi ak la mu bëgg yàq du mën ci ñun dara ni ko imam Kasso Gassama waxee nag ñeenti jikko yii ñooy defar réew ci njub la lépp tàmbalee dox ci dëgg mooy yoon wi am yërmande ci sa askan dina tax sa xol yaatu waaye nag ànd ci tamit ak fit lii dina tax réew mi mën a tegu ci yoon kon boog yéen ñi seetaan maa ngi leen di jaajëfal bu baax tey nag dama leen indiloon kii di imam Kasso Gassama xam naa ni nag indil naa leen format boo leen tàmmul a gis ci chaîne bi waaye nag dama bëggoon ngeen bàyyi ko xel bu baax du ñàkk nit dinañ ñëwaat ci ay mbiram ci ni mu gën a yaatoo ndax ni ma ko waxee sànq rek mag moom mat naa bàyyi cim réew waaye nag ban mag bu mel ni kii di imam Kasso Gassama ku jara bàyyi cim réew la maa ngi leen di jaajëfal bu baax di leen dig daje ci yeneen vidéo bu leen fàtte aimer vidéo bi tey abonné seen taxawaay moo ñuy dooleel